léegi sax déedéet gis nga maag yow bu ñu amee ñaar numéro Wave baa ngi noonu 78 may ma ñëw ki daa am lu mu laaj numéro Wave baa ngi noonu 142 51 18 mooy numéro Wave yéen su may la mag gis nga maag yow bu amee ñoon ni Sénégal yëpp du jóge ni loolu war ta am loolu wax xew ci diggante Sonko ak Diomaye lu ma la waxoon par ñaar téeméer la nii loolu la ñuy def defoon déglu ma ay waay déglu ma waaw dema Sonko ak Diomaye kenn waru leen a dégg déedéet ñaari gor la ñu yàlla boole ndogal dala doo seen kaw ngeen dundandoo ndogal ba ñu ne élection présidentielle am na ñu ni Sonko mënoo dem mu ni tànn ñu ko tànnal mu gestu yam ci yow di la nan dem loolu l'histoire dañ kenn xaar loolu mu doon histoire boo xam ni dootul fay ba àddina yi tukki bu leen dara boole ci àddina dootul fay mukk gis nga teraanga koy fay tuddi nga ko doom tudde yaayam doom waaye li mu la defal dootul fay chef de l'état boo waree génn waaw dem Touba mbaa nga war a dem Tivaouane